Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar mbir yu doy waar moo xew jamono yi ñuy wax ak yéen bu ñu sukkandikoo ci Babacar Diouf moom mii di Babacar Diouf yëkkati ay révélation teg ko ci ki nga xamante ne rek moom mooy Amadou Ba candidat wu Benno Bokk Yaakaar bi moom mii nga xamante ne moom mooy Babacar Diouf ma ngay xam ne kii di Amadou Ba nekkatul candidat wu Benno Bokk Yaakaar daal dinañ koy teggi tego fële lan lañ bëgg ndax dañoo bëgg a teg ki nga xamante ne rek moom mooy Abdoulaye Boun Dionne am déet Amadou Diouf daal dina ciy ñëw daal dinañ xam ne daal fii ñuy wax ak yéen nii ci élection présidentielle 2024 yi ñu jëm nekk 24 mars bi kii di nga xamante ne rek moom mooy Amadou Ba nekk candidat wu Benno Bokk Yaakaar nekkatu ko daal dinañ ko fay rek dindi ñoom ñii di waa Benno Bokk Yaakaar ña ngay xam ne kii di Amadou Ba nekkatul seen ay candidat mu doon loo xam ne ñu bari ci askan bi jamono yi ña ngay am jiixi jaaxa ci présidentielle 2024 yi rek ñu war a jëm.